combat baa ngi noonu Boy Dakar moo ñu wan ginnaaw Valdo lañ jàkkaar lool bu Pikine Boy Dakar bàyyee ko Grand Dakar ndeysaan diggante Valdo Boy Dakar aca arbitre bi soufflé na Valdo Boy Dakar aca Khalifa sama xarit bi maa ngi lay ziar Babou Eumeu Sène aca mu ngi noonu ndeysaan Valdo Boy Dakar dara xewagul Valdo Boy Dakar dara xewagul Valdo Boy Dakar moo ñu wan ginnaaw Valdo ngeen jàkkaar lool mbokk yi gënda Valdo ak Boy Dakar aca mu ngi noonu mbokk yi gënda Valdo ak Boy Dakar aca Boy Dakar aca Valdo Boy Dakar aca Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar aca diggante Valdo Boy Dakar Boy Dakar Valdo Valdo Boy Dakar aca Soro Malick borom Lansar maa ngi lay ziar Bessi Massa Badiane Boy Dakar Valdo arbitre woo na leen Boy Dakar Valdo arbitre soufflé waat na ngeen seen diggante Boy Dakar moo ñu wan ginnaaw Valdo ngeen jàkkaarloo Valdo Boy Dakar Valdo ak Boy Dakar aca Valdo Boy Dakar mbokk yi ndeysaan Valdo Boy Dakar moo ñu wan ginnaaw Valdo ngeen jàkkaarloo aca Valdo Boy Dakar Valdo mu koy cadré waaye Boy Dakar nand na ne da koy cadré Boy Dakar nand na ne Valdo da ko bëgg a cadré woowaat nañ leen Boy Dakar Valdo avertissement Boy Dakar am na benn avertissement moom Boy Dakar Boy Dakar Valdo arbitre soufflé waat na génn seen diggante Boy Dakar ak Valdo ba léegi Boy Dakar Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar dagg na leewtoo bi comme bi ma amee benn avertissement am na benn avertissement moom Boy Dakar mais ba tey mu ngi taxaw di def la mu doon def koy leewtoo mais laalanteeguñu demul ba léegi ni bu na suuf raay waaye Valdo nga koy xool ba léegi Boy Dakar Valdo door na Boy Dakar fayu reculé na Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar door dugg na ci garde ba door bu faxas ko mu génn Valdo Boy Dakar Valdo Boy Dakar door door na ko mu daan Valdo door na ko mu daan Valdo door na Boy Dakar mu daan Valdo door na Boy Dakar mu daan Valdo door na Boy Dakar mu